bismillah ñëw ci bindu juróom-ñetteel bi ci tasawuru shubaan mu ne wal maytu néew bi min baxari insiraafin gannaaw seen ak dem gannaaw ñi ko roboon gannaaw seen ak soppi ko bay dem yasmaxu dafay dégg xara ani xaalihim seen fëgg-fëggi dàll ya isaama tuqaraxoon ndéem ñoo ngi koy fëgg mooy seen dàll yi daal keppri jamiy def en néew bi da koy dégg mooy ñi ko roboon ba wan ko ginnaaw da koy dégg moom néew bi mu ne sawtaaxuma seen kàddu ñoom ñaar ñoo nag mooy Munkar ak Nakiir dafa yéeme ka misli ran di mel ne ak dënn xaas min gi aji xaacu mel dënn goo xam ne noonu la mën a tiitloo nit ki neen noonu la seen kàddu yi noonu la mel ne dënn muy xaaju aynaahuma seen ñaari bët yi dafa yéeme ka misli barxe mel ne melax xaatifin gi aji këf gi aji fëkk mel ne melax googu noonu mu yéeme nee na seen ñaari bët yi noonu la mel ci ak yéeme mel ne melax nee na yaxru gi dafay génn min famihimaa gi seen gémmiñ ñoom ñaar Munkar ak Nakiir mislu shara lu mel ne ay ferñeent moo fiy génn bu ñuy wax ak yow moo tax ma inda muxaata bi fa waxante masulil basar responsabilité mbindeef bu ñuy wax ak nit ki day mel ne ay ferñeent mooy génn seen gémmiñ nee na ñoom ñaari malaaka yooyu noonu nag ñoom ñaari ñooñu muy Munkar ak Nakiir nee na laysa yusaabihaani jinnan aw malak nee na ñoom ñaar daal kenn xamul lu mu doon nuru wuñu jinne nuru wuñu malaaka waaw maxa sidatil day ànd nag taru xat-xat ga ànd ak bàmmeel bi xat lool wa sidatil xalak ànd ak nag tarug lëndëm ga bàmmeel bi ànd ak taru xat-xat ak tarug lëndëm yëpp ci biir bàmmeel bi nee na ñoom ñaar ñooñu daal lu kullu xalqin bépp mbindeef xat xaafaa ragal na min xumaa ci ñoom ñaar waaw ñoom ñaar ñoo daal nee na mbindeef yëpp leen ragal Munkar ak Nakiir mu ne xatal malaayika ba ci malaayika sax dañ leen ragal laa xilaaf ba dit ak wuuti amul ci ne ñëpp leen ragal ba ci malaaka yi moo tax mu ne wa kullu xalqin bépp mbindeef yastan dafay muslu min huma ci ñoom ñaar Munkar ak Nakiir ñëpp leen di muslu moo tax mu ne wa ahazana yàlla na yàlla musal min huma ci ñoom ñaar rabbu sama borom asamaan yàlla na yàlla su borom musal ci ñoom te itam sabbatana allahu yàlla na yàlla su borom saxal nu alal imaan ci ak gëm saxal suñu xol ci gëm inda firaaxi roogi ba fa teqale ko rooga lil jusmaani ñeel yaram bi mooy suñ demee ba roogi di teqale ko yaram bi yàlla na su borom saxal ak ngëm suñu xol boo baax na ginnaaw ba tam yàlla na yàlla saxal ak ngëm ci ñun inda soo ale fa laaj ga wal xiyaam ak taxawaay bis penc yëpp yàlla suñu borom saxal ci ñun xol ngëm ilaa di xool naa ba sunu dugg xadan bu ëllëgee Daaru Salaam kërug mucc ga muy kërug jàmm ga te mooy kërug Daaru Salaam ga ci àjjana yàlla na yàlla saxal sunu ngëm ci sunu xol ba foofa Maalik waxaa seen Maalik nag alxaasinu li niiraane mooy ki nga xam ne moo yor caabi magasin yi sawara Maalik moo ko yor ridwaan naa sunu ridwaan alxaasinu li jinaane mooy ki nga xam ne moo yor caabi magasin yi àjjana yi mooy ridwaan moo ne waxee ruuxu ñeneen ñu dul ñii nag waja war na imaanun gëm bihim ci ñoom ñeneen ñu dul ñii ma wax yëpp war nañu gëm leen lakin waaye nag alal ijmaale ci ak mbëbëstal rek ci boole noonu duuna may seen ci du ràññee leen nga xam ne du leen jar ngi leen ràññee waaye nag nañ leen gëm noonu rek ci mbëbëstal noonu mooy ak boole xam leen noonu incha allah ci rafetal incha allah